ne. waaw man daal mbay daal comprendre ma quoi mbay day provoqué ay nit rek. ah mais Baara magum jëmm la mbay daal laaj na Baara Diouf imam man ne ko yëg nga album bi nga xam ne Wally Seck génne na ko te ñëpp ci wax. waaw ndax yow jënd nga ca CD jàpp ci promotion événement bi mu ne yëguma ko. waaw mu ne ko yëgoo Wally album bu mu génne mu ne ko yëguma ko. waaw mbay dem na ba ne ko sax pourtant de sa ngénte de Wally sa tunneen bi tamit Baara Diouf imama campagne nee na Youssou Ndour mooy artiste bii nga xam ne moo ko mosoo yóbbu voyage. moo ko lijjantil visa moo ko tukkiloo. Youssou Ndour mooy borom Bercy. boo nee Youssou Ndour Bercy ngay teg. mooy seul artiste bi nga xam ne moom mooy dox ci yoon bu leer. loolu yëpp Baara Diouf imama wax na ko démb. loolu jàngat nga am ci loolu. xam nga loolu Baara li mu wax noonu. waaw am na si droit mu wax ko du noonu. waaw lu dëgg. waaw mais Youssou Ndour wax dëgg yàlla Baara li mu wax dëgg la mais Youssou Ndour wàllam wéy na quoi. wàllam wéy na. waaw ba pare Baara buñ ko xamee tey yàlla ak Wally Seck. maa denc Thione Seck moom loolu du ndam parce que fii kuñ dul denc amut. ok yaa ngi dégg. moom kuñ dul denc dafa am. déedéet. àddina moom nii la rek ay dencante la ba pare moom nan lay dencee Thione Seck. est-ce que xam na est-ce que Baara xam na luy denc. moom mu jaaxal. ma nettali la denc. mooy lan. denc bu ñuy denc nit ci biir bàmmeel. yàlla dafa ne nañ ko yëkkati joxaat ko ñi mu ko joxoon ñu delloo ko moom. ku bokk ak sa papa mooy taxaw ci wàllum bopp ba dugal benn tànkam teg benn tànkam ci kaw ku bokk ak sa yaay dugal ci dem ca tànk ya dëkkandoo yi yëkkati teg ci loxo ñooñu ñu dugal bàmmeel te moom bokkul ak Thione Seck nan lay dencee xam na luy denc est-ce que xamul denc sax ba pare buy wax dafa na wax mais bu mu si dugal Thione Seck du nii parce que jotewul ak Thione Seck dara bu amee lu mu mere Wally Seck na ko régler moom. c'est vrai que kaddu gi comprend nga ni mu la xaw a diis daal. non xaara ma ni su amee lu muy régler na ko régler ak Wally Seck mais pas Thione Seck du noonu. mais man li ma lay laaj coow li fan la quoi fan la ba diggante. non xam nga tey. ak Baara mu xaw a ñagas parce que man gisoon naa. non Baara xaaral ma wala Baara ni mu def Macky Sall lay def Wally Seck rek. li wax bii mu waxoon na ko Macky Sall naan Macky Sall dafa doon wax Macky Sall ne ko yow la kan mu ne ko man la Baara Diouf imaam mu ne ko bis bu ma faloo di nga doon buur nee na keroog ba Macky Sall faloo la doon baadoo la moom di ko seedeel Macky Sall du dëgg comprend nga li mu la wax yoolu mu doon def lay jéem a def nii rek ba pare man Wally Seck moo tax ma xam Baara ku xam Baara Mbay Kouthia mi dëkk kii Baara Diouf imaama micro billaahi Wally Seck a tax mu dékk ko micro bi xanaa loolu bëri na ñuy wax fii bu dul woon Wally Seck kenn du leen dékk micro laa wax importance bi Wally am moo tax ñoom amaa leen importance laa wax mais amuñu njëriñ dégg nga ma wala déggoo ma. dégg naa lu baax. amuñu benn njëriñ xamoo déggoo ma de benn njëriñ amu ko benn njëriñ benn. kon mais Baara Diouf am na lu mu amoon njëriñ. comprend nga ni mu la wax. non amul njëriñ ci waaye dama ba njëriñ li yàqu ko nii. waaw non yàq lii moom mbax. xoola ma wax la dara ba pare fa mu ko waxee xoola ba pare bu am na foo xam ne xoola bu doon maay moom. waaw xoola benn bis man Wally Seck dafa dawal otoom ñëw moom mi ngi dugg ci kanamu oto bi man may wax ak Wally Seck moom mu may seedeel ni yow ñëpp xam nañ ni da ngaa bëgg Wally moom moo doon seede lool le moom Baara ma koy xool nii ci bët du dëgg xam nga Wally Seck. léegi ma nga xool ci bët loo ko wax. non lu ma koy wax dara duma ko wax parce que man. léegi lu tax nga ko doon xool ci bët. non bu ma jógee de non parce que. xam nga jàng nit wala. non xam nga Wally Seck ma wax la benn affaire Wally Seck dafa yore jukko yaaram dafa am benn jukko yaaram bu nekk ci moom yaayam sax dañ daan waxtaan mu ne ma ñemew ma Wally ma ne ko ndax lan mu ne ma xolam bi. xol bi day mu ne bu ko nit di bu ko nit di attaqué yow sax boo si duggee léeg-léeg yaa ciy rus mais xam nga Baara loo ko war a laaj ba xam Wally Seck dina déglu lii muy wax moom Baara dafa dépassé fu muy jàppee nit ak fu muy bàyyee nit fu muy meree ak fa mu waxee waaw Omar wokkatu mënut a ànd ak tëgg tama nag fa mu ko waxee noonu fa mu ko waxee rek xoola foofu anormalut
xanaa am loo léeg-léeg wax jooy yaa ngi dégg nga ne ko looy jooy mu ne la danga maa wax te jotuma mu jooyaan nga ne ko lal mu ne fi nga ma waxee fi nga ma waxee dem ci Mbay Kouthia di ko wax naan yëguma ni cassette bi génn na baara nee ko cassette bi génn na ñëpp jënd nañ. mais moom daa war a jënd tamit. bu mbaam duufee de neexi tan bu tan gore woon bu ñu gubalu mbaam mu ëpp tam say di. waaw yow jënd nga doo jël sa. déggoo ma doo jël sa bi nga jënd nga may ko baara. kan baara. bu ñëwee xoola man woo naa ay nit déglu ma fi ma wax la ay nit Amérique xoola dañuy am na benn kenn ko xam ne dama kaa woo mu jënd 100 cassette 100 dafa jënd di jëndal ay nit di jëndal ay nit di jëndal nit. li nga boo yónnee yàlla si sa noonu est-ce que xam nga da ngay yàkkamti te njugub ba mu juutoon ni day yàlla dafa day boppam c'est que ñun nekk fi di ko jox importance loolu tamit leneen la quoi dama lay wax rek comprendre nga li mu la wax ba pare moom magum jëmm la du xale comprendre nga li mu la wax waaw ba ngeen ci tuddee imaama la yoonam warut a nekk ci cassette imaama ji segam mi ngi koy boot si la war a génn ci cassette yi du dëgg génn naa génnul nee na yëgu ko yàlla bu mu ko yëg. yàlla bu mu yëg ne cassette bi génn na. yow tamit doo dox mi non yow doo toog déedéet xam nga dafa am wax yu xam ne boo toogee di ko wax la bu ñaaw daal du dëgg. ba pare dama lay wax benn affaire xool Wally Seck moom ma wax la benn affaire du xam nga du ñu nekk saa su nekk de mais lebalul kenn loo koy waxee lu bon. déedéet Maria Sy. loolu dafa neex mais koo bàyyi mu dem ak mbaggam. ma d'accord naa même man mii laa wax de yaayam dong moo ñu boole su ma demoon tey ba gis ni ay affaire am mooy loolu ma wax ko dëgg nangu maa déglu comme ni ko yaayam waxee woon mais ma lu tax ma koy wax lu ñaaw. est-ce que luñ war nga si ba pare kim ci tudd noonu xam nga moo ko dugal ci problème bi moo dugal Youssou Ndour ci problème bi de. non bàyyi ko laaj ndax. non déglu ma xam nga moo ko ci dugal nii. te am na ñu nekk ci internet bi di ma saaga dafa ne man damaa bañ Youssou Ndour di taf naan ma sa gémmiñ gu fees gi sa lii sa laa da nga sadik da nga soxor yow Youssou Ndour lu mu la def nii naa affaire yooyu ñu mel nii ñoo xam nga ñoo ko ci dugal. waaw te yoonam neew ci. lu dëgg day daw bootu ji su Youssou Ndour Abdourahmane ci laala Serigne Abdourahmane Fall ci laala léegi bu fekkante ne moom yëgul ni Wally génnee na cassette xanaa ci laala war na leen a boole ñoom ñaar. wala. koo bokkal sëriñ warulaa booleeg moom. am na ñoo xam ne tey da ngay dëkk ba France kii dëkk ba Amérique ngeen dajati sëñ bi rek nekk benn. waxal. kon baara kan la bennoon waxal kan la bennoon. yow tam baara bàyyi sa li nga mel yow tam guddi bëccëg suba ngoon yaa ngi woon foofa ca kër ga. dematoo ca kër ga rek nga ne na yàqu waxal nit ñëpp jënd nañ baara garaawul amul benn problème moom sax. dafa mës a jënd. bu doon fekk na ko fa de boo ko joxul mu jënd du jënd. ok lu leer laa lay wax. ok merci beaucoup Dioum l'émission tire à sa fin. nga bàyyi baara na jóge ci yii tamit. dama lay bàyyi dama lay bàyyi nga tàggatoo ak internet yi nga xam ne ñoo lay si. non yàlla na leen yàlla defal jàmm defal ko salaam defal ñi ñu daan seetaan ñëpp nuy suma grand Abdou Aziz Silla Fat Camara Mbaye Awa Mbuub xam nga ma koy nuyu moom tamit bu baax Amin Ndiaye non ubbi bi may laa ko def. ñoom tamit ñoom ñii samay sœur lañ samay frère lañ may seen doom la ñu may ma dem déggoo dama ñu may ma moom damaa bëggoon rek nga may ko may kese. non ñu may ma may ko may. Clarisse Diatta tamit gërëmal ma ko nuyul ma ko bu baax. Clarisse. sa Clarisse sama ragal est-ce que xam nga Clarisse yaayam. amoon na parce que dañuy suivre quoi elle nous suit trop. Clarisse yaayam amoon na téeméeri at di ma suivre xam nga loolu. ah bon yaayam mère la woon bu màgget mais bu ñu xëyee dañ koy taalal samay vidéo. Clarisse. waaw yaayam moo ñu boole yaayam. yaayam sama yaay la mère boobu bu lu mu feebar bu déggee sama vidéo day wér. ndeysaan xoolal mbaxana bu xonk bi ma daan sol Feeling Dakar benn waay la bu feebaroon seen papa moo feebar mais mooy mbaxana version rouge. bu déedéet bu xonk bi am cat yi. léegi paa bi dafa feebar mais bu xëyee ba feebar bi attaqué ko ba jaaxal ko bu ko doom yi jàppalee sama vidéo rek paa bi day wér bi mu génnee àdduna si lañ jël mbaxana bi jox ma moo taxoon ma ko doon sol moo tax bu ma solee mbaxana bi xàmmeewu ma Jean ak Paul dëgg rek xàmmeewu ma loolu de. ma ngi mel ni nag. waaw mbaxana bi loolu la. analyse kese la mu mel ni kuy xattalu nit di jéem a teg xel di jéem a loolu Sénégal. loolu la de li muy wax ni yëpp gëmu ci dara.
war naa leen lu leer nañu ni waaw ils amul ont leur problème. histoire à raconter. topp leen maas mii rek. pièce théâtrale inédite en France à Paris ki nga xam ne mooy Caribe Agency ak ñoo far ñoom ñoo def pièce théâtrale bu mel noonu leur histoire au-delà de l'écran ils ont marqué l'écran ils montent sur scène le 26 septembre foofu ca Villeneuve-la-Garenne à France à Paris inchallah rabin 20 avenue du 8 mai 1945 gars yi nag mun ngeen ñëw assister ci bés bu mag bi nga xam ne ki nga xam ne mooy Fatima ak ñoom Souleymane ak équipe bi yëpp ñoom ñoo ko organisé benn pièce de théâtre bu inédite la bi nga xam ne mu ngi war a xew foofu noonu ca Paris la France kon nag on vous invite tous ñëw leen sortez en masse soutenir le projet te boobaa tamit di ngeen gis acteurs yu am solo yi nga xam ne yaakaar naa ne ñoom ñoo ci nekk ku ci mel ni Sakhir Thiam ku ci mel ni Badiane Moussoor ku ci mel ni Madiagne ki ci mel ni Diaw Diop Didi ku ci mel ni ki nga xam ne Sadikh Thiam comme ni ma leen ko waxee ku ci mel ni Nabou Guèye ku ci mel ni Bakir Thiam ku ci mel ni Omar Thiam ku ci mel ni Coco ak keneen ki nga xam ne mooy Ina Lawbe kon nag venez en masse soutenir le projet qui est très intéressant même muy projet boo xam ne day dundal culture sénégalaise ce 26 septembre kon nag dañuy dem tenkam le 18 septembre ànd ak Arbi Management muy dellu Saraba le 19 ñu def cérémonie bi le 26 ñu woote foofu noonu leur histoire au-delà de l'écran mbokk yi li la ñu amoon ci plateau Kabou Danse di leen jaajëfal bu baax a baax Omar à la régie di leen nuyu bu baax a baax ku nekk seen tur ak seen sant di leen remercier à bientôt incha allah ci beneen émission jërë ngeen jëf.